félicitation 3 fois ndax ren dégg nañ ko 3 fois gaynde yu mag yi jël nañ CAN Cameroun si ñu gaynde yi nga xamante ni ñooy fubal si géej gi ñu koy bët sa kër jël nañu ren coupe bi li nga xamante ni ñooy lions locaux yi ñoom it jël nañ li nga xamante ni mooy CAN Cameroun 2022 félicitations encore une fois ñu ngi leen di ngaalaamal di leen jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay macha allah am na solo waaye félicitation bi yàlla nay continuer bépp compétition boo xam ne Sénégal dem na si rek yàlla na koy continuer di ko jël bu baax a baax seen taxawaay rafet na am na solo lool macha allah mais daal en tout cas daal benn seetlu daal lañ am si li nga xamante ni mooy moo xam mooy CAN bi wala Coupe d'Afrique bi. wala coupe du monde bi mooy que ne africain yi daal xam naa li leen gën a tële daal mooy que dugal mën nañu fubal mën nañ lépp mais dugal daal jafe na leen lool sax surtout seen attaquant yi dugal jafe na leen.